kon nag ku bëgg bu ñuy wax yóbbaale la ci mooy li sëñ bi wax nañ koy def te yéeneen te jàmm te gën a takku te dolli pas-pas yi te kenn ku ne fexe ba wet ga nga féete nga sakk ko ba kenn du fa jaar dugal dara ñii sànni xeer sax mënta ñàkk waaye nga fexe yow ba doo doon buntu bi niy jaare rek loolu nag mooy lu sëñ bi digle ñu def lu mu tere nu bàyyi rafet njort ci sëñ bi jox ko suñu bopp Cheikh Abdou Samad noo ngi lay sant di la gërëm bu baax yitte lii lépp yitte rek la lii yitte rek la ndax li ñuy wax yaa nu gën a xam li muy jariñ ci noonu lay delsi waaye da ngay dajale njaboot Serigne Touba gi dajale taalibe yi nuy jàng xasaayit di waxtaane Serigne Touba màggal gi mënoon ngaa noppalu ji barki démb la jeex mënoon ngaa dem ci béréb bu set tëju fa ku la woo du la jot ku lay seet du la gis waaye màggal gi dandu rek nga roof ci gàmmu gi toogaat ñëw na nañ ansonné loolu day mooy li sëñ bi bëgg kon nag yàlla na la sëriñ bi defal sa bëgg li nga bëgg sëñ Touba Cheikh Abdou Samad yàlla na am li sëñ bi bëgg ci yow it yàlla na am te xam naa ne moom yërëm nga taalibe yi yéene nga taalibe yëpp jàmm waaye taalibe yi it bëgg nañ la yëg nañ la it